yàlla defuloo kenn luy Cheikh Hadj Omar Fouti Tall moo dem ba Kasaas jox Mamadu Njegen werdu wa sol ko mboot ya ijaazal ko jox ko indigal ci tariixa bi ba Mamadu demee koroog rangoy garaat ak i may mamata moom di ko laaj te naan ko gan nga moom ku mu doon mu naan ko bàyyi Cheikh Alhaaj Omar Fuuti Taal moo fi yowoon ba jox may ndigal ci tariixa bi mu naan ko kii gën a rëy kii gën a baax dabi ko moom maneesu ko xaw ma woon ni Fuuti woo yeesal mamaan ci tariixa bi Alxaaji Ahmad Baro Njegen ba Medun Njegen demee koroog bàyyi faccaat ma bu dib xaleel teewul mu siiw sa mooma réew nax liiru sëriif gane sa moom bu dee mbayit moo leen cëman bu nu sosoon mu dal di raw Ahmad Baro moo di turam saa yu bayee mu gën a naat te bu tàngee mu ëpp fit alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi xaqa xamdihi alhamdulillahi xaqa tarda alhamdulillahi almalik almacbudu bilxaqi wa ashhadu an la ilaha illa allahu shahadatan adxulu biha ma ahla alcinayatu fi xadarati alqurbi waltamkin وأصلي وأسلم على الفاتح لما أغلق من الأرواح والأبدان والخاتم لما سبق من النبيين والمرسلين الناصر الحق بالحق للحق من الحق نحو الحق حق الحقائق محمد المحمد ورضي الله عن صاحب الإصارات الربانية والفتوحات الإلهية والأنوار المحمدية والأسرار الربوبية أبي المحاسن أبي المركز فهوم والمعاني أبي اللازم أبي الوظيفة أبي الحضرة الجمعة أبي العباس أحمد بن أحمد التجاني سقانا الله من بحره بأعظم الأواني mbokki julliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu xaq ñëpp di naan allahu subhanahu wa taala yan nañu yàlla boole jéggal ci barkente bi sallallahu alayhi wa sallam xew-xew amatina kër maam alxaaji Mouhamad Njegen kër maam alxaaji Ahmad Baro Njegen mu di kasaas ñu koy def fa tabaarakallahu ci ndigalu sëriñ bi al xalifa sëriñ Mouhamadul Muniru Njegen al xalifa tabaarakallahu mu ngi doon le 18 mars incha allahu rabbi tabaarakallahu sëriñ bi joxe ne ndigal pour ñu dawal mbir yi bu baax a baax incha allahu joxe ne ay mbir pour nit ñi doxal ko incha allah dañoo bëgg jox suñu sëriñ seen Cheikh Fadal Njegen mu joxe ay kàddoom incha allahu rabbi su noppee incha allahu ñu jox suñu yaay Fat Samb mu jotal mbokku taalibe yi jigéen ñi ak seen préparation yi nu ñu war a taxawee ci kasaas bi suñu paree nag incha allah ñu xool nu ñu wóyalee programme bi incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu auzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi ali azim wasalaatu wasalaam ala man ursila lil alamin sayidina wa habibana wa hibbina muhammad allazi arsalahu llahu hudan wa rahmatan linnaasi jamia wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ama baadu fa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara fa tabaarakallah di leen xamal ni ñu ngi fii ci xadara bii di xadara alaaj Mouhamad Njegen wuuti fi baayam alaaji Ahmad Baro radiallahu taala anhum fa tabaarakallah ñoon ñëpp nag ki nga xamee ni moo leen fi teewal di suñu xalifa sëriñ Muniru Njegen yal na yàlla doole guddal fanam ci ndigalam ci la ñuy woyalee li nga xamee ni fa tabaarakallah moo tax xadara bi yëpp bokk ci mbir mi muy lan muy kasaas aynu maadi bi nga xamee ni moo nekk ca Kaffrine te suñu maam alaaji Ahmad Baro Njegen jóge fa di wéyal yoonu yàlla di dem
di gëstu yàlla ba yàlla baaxe ko orienté ko indi ko fii Thiès mu liggéey fi liggéey bu mag bi mu fi liggéey place boobu nag sëriñ Muniru moom la doon ci mag ñi pour mën a wéyal liggéey bi nga xamee ni suñu maam alaaji Ahmad Njegen tabaarakallah commencé na ko santoon ki nga xamee ni mooy rakkam di léppam di suñu maam alaaji Abdou Aziz Njegen jox ko mission ne ko dama bëgg na nga taxaw ànd ak sama taaw di sëriñ Daam Njegen ànd ak suñu mag ñi nga xamee ni ñoo leen waroon pour ngeen mën a taxawu ziyaar bi loolu nag tabaarakallah ci estimation rek ziyaar bi am na ren 50 ans 50 ans yoo xam ni dañ ko estimer rek waaye dépassé na foofu ndax ñoon bañ daan dem tabaarakallah 7 places lañ daan jële fii di ci dugg di dem pour mën a nemmeeku place boobu nag tabaarakallah sëñ Abdourahman way na ko léegi muy place yàlla place leer place barke boo xam ni magu yàlla moom la yàlla dimbali woon di suñu maam Cheikh Omar Foutiou Tall radiyallahu taala anhu mu jot ndigal ci Seydi Cheikh Ahmad Tijaani yi ngir mu mën a tasaare tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tijaan ñu jox ko nag ne ko na nga wër tasaare tariqa bi ci ay gox yoo xam ni ñoon ñoo ko yayoo ci gox yooyu nag suñu maam Medoune Ndiéguène ci la amee nag sens am honneur recevoir ki nga xamee ni mooy Cheikh Omar place boobu nag ci la njaboot gi fas yéenee dem le 18 mars 2023 incha allah comme ni nga ko daan defee ci ndigalu kilifa yi yàlla dimbali nañu incha allahu taala kilifteef googu jógewu fi ndax ki nga xamee ni moo fi toogal mag ñi di sëriñ Muniru fokk suñu maam alaaji Abdou Aziz tegoon suñu wayjur yi sëriñ Daam Njéguène ak ay rakkam teg ko foofu sëñ Muniru ba mu ñëwee tamit foofu la tegaat lenge yooyu ba tax na kon nag ñi ngi jóg pour dem ci barabu leer ñi ngi jóg di dem ci barabu barke te place boobu bëri na ñoo xam ni seen aajo faju na seen xat-xat teggeeku na seen jaaxle yàlla raxas na ko ca place boobu la ko yàlla dindee alhamdulillahi rabbil alamin mu doon place bu doy war ndax suñu maam Cheikh Omar Foutiou Tall ba mu fa tasanteeg suñu maam Medoune ci ndégalu maam Atta ca la ko jox tariqa bi ginnaaw ba mu ko càmbarlee ne fan la toll ci àlluwa fan la toll ci xam-xamu fiq fan la toll ci xam-xamu naxu fan la toll ci xam-xamu balaaxa foofu yépp mu làmm ko ci xam ni kii kat mat na ci la yëkkati tariqa bi gaaral ko ko présenté ko ne ko lii ma tax a ñëw ndax intéressé na la mu daat ne ko lii kat intéressé na ma waaye dama ñëw sama ndigalu baay ma Atta mooy sama baay dafa màgget mënul jóg moo tax mu ñëw mu wax ma ñëw recevoir la mu ne ko nag fii du ëllëgee mooy sa place du ëllëgee na nga fexe ba fii nañ ci sant ndax fii ngay feeñe ba ko Cheikh Omar waxee ak bi maam Medoune leer ga di feeñ ba suñu mbokku pël yi di ko gis fanaan guddi ko di ko gis leer ga di jol di jëm kaw asamaan comme ni ko waykat yi di waxe fa tabaarakallah ci la nag mag ña jóge Kaffrine Kasaas ñëw fii ci maam Alaaji Ahmad Njéguène
xamal ko ne ko kat leer gi ñoon ñu ngi koy gis saa su nekk guddi gu jot ci la yabale suñu maam Abdou Aziz yabal suñu baay alaaji daam njëgën yabal fa tabaarakallah suñu maam ki nga xam mooy Samba Saw ak mag ñooñu ne leen dem leen ngeen xool lii pël yi di wax ñoo nit ba ñu dem fa fanaan fa ba ñu fanaanee ñu gis leer ga maam Cheikh Omar nag la mu leen waxoon ne leen nag fii yow fii ngay feeñe du ëllëgee na nga ñëw sanc fii loolu tabaarakallah def na ko waaye ba mu ci amalee ndigalu waajuram ba mu demee ba wax ko mam ata ne ko nag Cheikh Omar de nee na ma du ëllëgee fii naa fi dëkk mu ne incha allah na nga bàyyi bis bu ma fi génnee àddina ba nga denc ma na nga toog ak man ñetti at wala ñeenti at soog faa jóge belle pour ñëw Kasaas mu rob ko wéttali ko ba at ya mat si la soog a ñëw nag sanc Kasaas ñu dem nag ba jamono Cheikh Omar wax ja feeñ looloo tax fa tabaarakallah barab ba yàlla barkeel ko yàlla yëkkati ko ndax Cheikh Omar nitu yàlla la lépp lu mu wax rek yàlla du koy def moom ko waxee ne gu ëllëgee fii ngay feeñee da nga ñëw dëkk fii tabaarakallah foofu nag la ko yàlla feeñale ba macha allah mu am fa njaboot gu baax njaboot googu di rogalaat ba ñëw fii ci Thiès liggéey fi mu fi liggéey loolu tax kat mag ñépp nekkat nañuy delluwaat ku mën a barkeelu ci li nga xamee ni moom lañu gis foofu ca leer ga mu doon nag bisu ñaan bisu barkeel bisu lépp di ñaan ci yàlla may ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm yàlla barkeel ko comme ni mu ko daan barkeele mag ñi yàlla seral ko comme ni mu ko daal seralee mag ñi yàlla bu mu am benn ay yàlla na si yàlla def sutura ci dem bi def sutura ci ñëw bi ko defee fa tabaarakallah ñi ngi ciy woo jullit yépp nga xamee ni bisu ñaan la bisu barkeel la bis ku lépp la ku fa dem rek xam ni fii yàlla rek moo fa nekk ndax doo fa demee ca place boobu da ngay sentir ne fii dara amu fi lu dul yàlla ndax ginnaaw xabru ba da ngay xool fu sa bët yam doo gis dara lu dul ay guy sa góos sa ginnaaw sa càmmoñ sa ndijoor doo fa gis dara lu dul ay àll boo xam ne ñoo fa nekk lu dul xabru ba rek moo fa nekk nga xam ne kon fii dara am fa lu dul yàlla yal na yàlla yokk ay leeram njaboot gi mu fi bàyyi yal na yàlla dëgëral leen ñaanal suñu wëju sëriñ daam mi nga xam ne moo ko doon taxawu ak ñi nga xamee ni ñoon la àndoon ñoon bàyyi bàcc ñoon alaaji mam Mbay Njaay Mari Jóob mag ñoon ñépp ñooñu ñooy historique li nga xamee ni moom mooy Kasaas ñi ñaan yaa commission bi yan si yàlla doolu def sutura bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu gàttal kàddu yi foofu rek tabarakallah di ñaan yàlla ñu ko teewee ni gën déwén asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilah macha allah tabarakallahu ki doon yëkkati kàddoom doon mooy sëñ Cheikh Kane Ndiéguène tabarakallahu li mu yëkkati ñun ñëpp dégg nañ annonce bi waaw tabarakallahu wax nañ ñi ko doon taxawi démb waaye tamit wax nañ ñi ko doon taxawi après démb waaye ñu wax na tamit ñi ko doon taxawee ñi koy fas yéene taxawee nii kon yàlla na yàlla barkeel li ci des te yàlla dimbali ñu li nekk suñu kanam yàlla leeral ko ci barke alquranu karim ñu jox Adja Fatou Samb incha allah mu yëkkati kàddu moom tamit ci wàllum jigéen ñi incha allahu rabbi aouzu billahi min asheytaan rajim la hawla wala quwata illa billah alil azim asalaamualeykum mbokki jullit yi asalaamualeykum mbokki Thiès asalaamualeykum mbokki Sénégal ñoo ngi fii tey am xew-xew bu mag boo xamante ne bu ñépp yàkkamti woon la muy Kasaas buñ ko tuddee xel yépp dinañu dem ci Maata xel yépp dinañu dem ci Maam Medoune xel yépp itam dinañu dem ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon mbir moomu di ko taxawe tuddul lim nañ fi léegi góor ñi nga xam ne ñoo ko taxawe woon waaye amoon na itam ay jigéeni jàmbaar yoo xam ne ba góor ña taxawee ñoom itam ñoo taxawee loola ku ci mel ni
Fat Saw Bada ku ci mel ni Ayda Gay ku ci mel ni Maam Bale Ñang ku ci mel ni Soxna Kumba Sàmb ñooñu saxaar lañ daan dugg di dem wàcc Kaffrine doog a jël sareet wuti Kasaas ñooñu nag ñooñu xàllal yoon wi ba ñun ñii tey ñu mën a taxawee mbir mi ma ànd koog nag sama njaboot gii nga xam ne ñoom laa àndal ñuy dem Kasaas ñuy jigéen ñoo xamee itam nag ñu am pas-pas lañu ñu jàmbaare ñu mën a taxawee bis bi ñoom laay àndal di dem Kasaas ñu dellu santaat yàlla di woo nag mbooleem tundu Cees ak li ko wër gox yi fasantikoo yépp jàpp si wut si Cees ñépp ñu ngi leen di woo ñu ngi woo waa kër Saara ñu ngi woo waa kër Demba mbooleem tund woowu ak tund Jobaas ñépp ñu ngi leen di woo ñu ngi woo biir Cees ñu tàmbalee ci kër Mama Laaji gi ñu dëkk teg ci kër Cheikh Taaxi Kaw Medina Fall Kasaas Aynu Maadi ñu ngi woo waa Jaxaaw ñu ngi woo waa Grand Kees ñu ngi woo waa Cité Lamine Cité Senghor bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo itam waa Ngeer doon dégg Kasaas te bëgg a dem Kasaas te xamuñu Kasaas fan la ñu ngi leen di woo ci bis boobu Kasaas nag ñun ñi nga xam ne ñoo fay dem ñoo ngi dellu santaat yàlla bu baax ndax xam nañu ñun at mu jot bu ñu demee bu ñu dellusee xam nañ suñu yokkute ci fa nga xam ne fa la ñu tegoon suñu tànk ñoo ngi woon nag mbooleem jigéen ñëpp bàyyiwuñu kenn pas-pas ba ñu amoon ak takkuwaay ba ñu amoon ak nañ daan taxawee ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp sunu doom itam ñëw na toog mu am ca pas-pas bu rëy am ca taxawaay bu mag am ca bis bu rëy boo xamante ne moom daf ko jagalee rekk fondation Fatoumata Ndaw fondation boobu man mi nga xam ne maa ànd ak samay doom ak samay sët ñu jiitu ji fa ñu ñëw di ñu fa fekk fa tubaarakallaahu sunu dara du manqué oto lay gaare génne ay walis mbooleem koo xamante ne ñun fii ñu fi jóge bala ñuy dem suñuy déguisement daf ñu koy jox mbooleem koo xamante ne itam nag yaa nga ca tund woowa di Kasaas di Kaffrine ak pël ya ñu wër ak dëkk ya ñu wër yépp dañuy taxaw mu génnee ay walisam ay waxandeem kenn ku ci nekk mu jox la mbubb muy sa koddaay mu di ko def te yàlla rekk tax dëkk bi itam nag tooguñu des gannaaw ndax kenn ku ci ne yaa ngi waajal la nga xam ne moom nga fa war a yóbbu ak ña nga ko war a jox ak jaami yàlla ya nga xam ne seen wërsëg nekk na ca kon ñoo ngi woo ñépp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñu waa Dakar waa Somone waa Ngapparu waa Campement waa Mbuur bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn ñoo ngi woo ñépp fa tubaarakallaahu alhamdulilah rabbil aalamiina kàddu gi nag maa ngi ko yëkkati di ko jox soxna Nabu Njëgéen moom itam mu am kàddu yu mu ci joxe kon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna si nee na ginnaaw bi mu santee yàlla. maa ngi julli ci Moustapha mi ci Medina alayhi salaatu wa salaam. mu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ma nekk ca Madinatul Munawwara. di sant sama sëriñ sama wéeruwaay. di sant sëriñam wéeruwaayam. sëñ Mouhamadul Mounir. sunu baay alxalifa sëriñ Mouhamadul Mounir. mi may xoolee El Hadj Ahmad Ndiéguène. moom mi nga xam ne moom lay xoolee maamam Cheikh El Hadj Ahmad Ndiéguène. sunu kilifa soxna Fat Samb. mu ni kilifaam di Adja Fat Samb mee toog. matal na lépp. kaddu yi yépp soxna si nee na moom Adja Fat Samb matale na ko. li ma ciy sof rek mooy. nee na li muy sof ci kaddu yooyu mooy. lancer benn appel. xanaa di lancer benn appel. si lépp kuy membre fondation Maam Fatoumata Ndaw. di lépp loo xamante ni ci membre yi nga xam ne ñoo bokk ci fondation Maam Fatoumata Ndaw. yi nekk si réew mi. ñi nga xam ni réew mi yépp foo ci dem ci gox yi ci Sénégal
fondation boobu ñu nga ca di njaboot bokk ci biir fondation Maam Fatimata Ndaw soxna si nee na mu ngi ciy lancé benn appel. yàlla dafa ñu defal benn spécificité ci fondation bi. yàlla daf leen ci defal benn spécial boo xamante ni ci biir fondation bi. Tiijaan. Murit. Laayeen. ñépp a ci bokk. Xaadar Canaba ñépp a bokk ci fondation boobu. ci bés boobu nag maa ngi ciy woo ñëpp. Serigne soxna saa ngi woo ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi ci biir fondation boobu rek mu ngi lay woo ci bisub Kasaas Aynu Maadi bi. ndax ñun amuñu lu dul sunu ndono loolu. ndaxte kat moom mu ngi seede ni moom day ak ñi mu àndal ñëpp amuñu lu dul ndonoom loolu nga xamante ni seen ndonoy maam la. te devoir la fi mu toll nii. te kat loolu yi devoir la ci ñoom. que képp kuy dokk ci axlu njëgëneen. képp koo xamante ni bokk nga ci axlu njëgëneen. ñu téye kasaas gi. yittey kasaas gi war na laa yitteel ba nga téye ko. ndax su dul loolu sama maam Medoune dafay wéet. ndaxte bu dul loolu seeni donay maam ya day wéet. donc maa ngi woo njabootu Cheikh Omar. mu ngi woo njabootu sunu maam Cheikh Omar. woo njabootu Cheikh Omar Njëgeen. woo njabootu maam Cheikh Omar Njëgeen mu sunu maam Cheikh El Hadj Ahmad Baro. woo njabootu Cheikh Omar mu sëñ Mouhamadul Munir. di woo njabootu Cheikh Omar. muy kalimatul xaq. bu borom kalimatul xaq fële ca Nasru. woo Alaaji Moodu. di woo Alaaji Moodu mu Serigne Moustapha Njëgeen. woo sëñ Mortala sama rakk. di woo rakkam Serigne Mortala ca France. waa Safinatul Fuqara. ko ñépp génn. moom daal mu ngi sàkku képp ku sekku ci kër gi te wéeru ji rek na la bis bi jaral nga génn. donc que ñu teel a xëy. ñu ni soxna saa ngi sàkku nañ ko daan defee nañu teel a xëy. teel a jublu ci kaamil yi. teel a jublu ci kaamilu alxuraan ya. fiddaaw yañ fa daan des ñu bàyyi ci xel. tëj ñaan gi mën a wàññeekuwaat. mën a teel a mën a dëppaat ndax bu ñu defee ñaan ya ba pare kon a delluwaat. yàlla dafa def sama Baye Fall yaa ngi nii toog waa kër sëñ Cheikh Ndigal Fall. ki xam fa soxna Seyna bu Njëgeen xam kook Adja Fat Touré mii nga xamante ni yaay Fall bu mat sëkk la. di soxna Serigne Cheikh Ndigal Fall. nee na Baye Fall yi takk nañu. ñoom mercredi la ñuy départ jubal jiituñu Kasaas. léegi la ko wax ni ko ñoom Baye Fall yi nanu defoon nanu woon foofee la ñuy jaaraat àllarba la ñuy fas yéenee ànd ak soxna si départ dem Kasaas lañ daan def dañuy yegg di nettoyer ak a bale ak a toppatoo di jox gan ya di liggéey di togg di leen jox ñoom Baye Fall yi nga xamante ni ko soxna si leere ni fondation bi Murit Tiijaan Xaadir ñépp ci bokk ñoom waa kër Cheikh Ndigal Fall yi ci njiital Fature nee na lañ defoon duñ ci wàññi dara xanaa dañ ko yokk. ñaanal sa maam Abdoul Aziz. moom de mu ngi yokk ñaanal nag maam Abdoul Aziz. sama pap Alaaji Daam. ak baayam Baay Alaaji Daam mu sunu maam Alaaji Ahmad Njëgeen. ñu jiitu yàlla yokk seeni leer. mu ngi ñaan ñooñu yal na yàlla yokk seeni leer. di ñaanal sunu xalifa sunu sëriñ. di ñaanal nag suñu xalifa ñun ñëpp sunu sëriñ. yàlla na ko fi yàlla yàggal lool. yàlla na ko fi yàlla yàggal lool. allahumma salli ala sayyidina. soxna saa ngi wax ni kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad xanaa di ci yokk moom ni nga xamante ni nii muy bis bi di bis bu màgg. te ku ne xam ni bis bi mooy bisub xadara bi bis bi mooy suñu bis ñun waa kër Cheikh El Hadj Ahmad Baro ndaxte ku ne dégg na ku ne ci coin ba nga nekk ñii ngay demi màggal ñii ngi demi ziar ñi ngi dem fépp waaye ñun suñu maam Medoune la ñu am ndax maam Medoune moo ñu meññal suñu maam Cheikh El Hadj Ahmad Baro ba tax ñu dem di ko ziar loolee lépp nag nekkoon ca liggéeyu mag ña di rogalaat ba wàcc ba agsi fii nga xamante ni ñëw ba ci loxo xalifa bi nga xam ni mooy doonay sunu maam Cheikh El Hadj Ahmad Baro di doonay sunu maam Cheikh El Hadj Ahmad Njëgeen kaddu yi ma ci rogalaatu rek ci fondation bi mooy soxna si ku ko xam-xam ni fondation bi yemalewu ko benn ci fi nga xam ni mooy Kasaas Aynu Maadi lépp lu xew ci kër gi muy gàmmu xalifa bi loxooma nga ca gàmmu Serigne Moustapha loxooma nga ca muy leneen lu mu doon rek ci biir xadara bi rek laylatul xadri yeeg ba démb kër Saara Badiane mu ngi ànd ak sëtub Serigne Touba sunu maam Mor Mbakke mu sunu maam Serigne Mountakha Mbakke dem ziyaare ji magam bi nga xam ne ñoo bokk muy Serigne Ahmed Cissé fële ca kër Saara Badiane loolu moom mu ngi wane ni daal ci biir la te ci la bokk te du teggi loxoom ñu koy ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla joppale ko yàlla na yàlla taxaw ko bis bii nag ku ca dem di nga xam ne Medoune nga fa tëdd de maa Medoune jàmbaar la de la Serigne Moustapha waxoon benn bis ma toog mu ni ko ni nit ñi di ñëwee ci poussière bii ak pënd bii xam ni da nga koo mën rek kon ku fi ñëw nan ñaan ab aajoom mu faju alhamdulillah tabaarakallahu kaddu yi fi jukk rafet na lool baax na lool yal na yàlla barkeel yal na yàlla jubal bis bi ci barke alquraanu karim tabaarakallahu ñu ngi bëgg a jox kaddu
suñu baay Boubacar Njëgeen mu Serigne Abdoul Aziz Njëgeen mu alxaaji Ahmad Baro Njëgeen tabaarakallahu moom la ñuy jox kaddu bi mu yëkkati ko tabaarakallahu mu ngi ànd ak nag rakkam bi yëpp ànd na ak rakkam bi yëpp suñu baay Demba Njëgeen mu ngi nii toog ci wetam di rakkam fa tabaarakallahu moom la ñu bëgg a jox kaddu yi rek mu yëkkateeg mbokk yi ay kaddu insha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي بجاه شيخنا التيجاني فافتح لنا مقالق البيبان بسم الذي أرحم الراحمين نعمده بعدد الأكوان أبغدنا الله عن الأوثان خربنا رسول عدنان أبو العباس أحمد التيجاني بحر البحور شيخنا التيجاني كنز الكنوز شيخنا التيجاني بجاه يا خالق الأغيان ربي بخاتم لما قد صبح تعمنا به شعادتان فيد الفيود أحمد التيجاني قلوبنا نضرب بالفيدان ممد كل أولياء رحمن يمدنا من فدي العدنان والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp du nuyu mbokki Thiès nuyu mbokki xadara waa kër Alaaji Ahmed Baro Njëgeen tey nag ñu ngi fii toog ci xadara kër suñu maam Alaaji Ahmed Baro suñu xadara maam Alaaji Ahmed Njëgeen waaye xadara suñu wayjur suñu kilifa al xalifatul am Seydi Mouhamadul Munir Njëgeen ñuy ñaan ci yàlla yal na yàlla guddal fanam kàddu yi ñu yëkkati nag ci ndigalam la ñu ko yëkkatee toogaay bi it ci ndigalam it la ñu ko amale mu jox ñu ci ndigal ndax lii ñuy def nii suñu ci amul woon ndigal amuñu sañ-sañu toog fii di ko def jox gi ñu ci jox ndigal nag jiital ñu ci kanam jiital ñu ci ginnaaw jiital ñu ci wetu ndeyjoor ak càmmeñ yépp moo tax ñu am sañ-sañu am fit toog nag aisément nag di wax lii nga xamante ni tey moom moo ñu ci jox ndigal muy bis bu màgg bis boo xamante ni comme ni ko Serigne Cheikh waxe suñu yaa Fat Samb waxe ko noonu soxna Zeynabu Njëgeen waxe ko noonu mooy bis boo nga xamante ni moom la xadara Njëgeen neen am muy bisu ziyaara Kasaas Aynu Maadi di ñaan ci yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekk ko ak jàmm képp koo xamante ni yaa ngi ciy dem yàlla jàppandalal noo ci mën a demee waaye yàlla defal ñu yoon wu sedd ba ñu mën a dem ziyaar ci jàmm waññu ko waat ci jàmm ak suwaat ci jàmm ci ndigalu xalifa bi dañu koy santaat nag di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu doon mag mu baax baay bu baax sëriñ bu baax kilifa gu baax ndax dama daan dégg sama waajur maam Abdoul Aziz di wax naan puso bii nga xam ni moom la ma mag ñi bàyyeel maa ngi ñaan ci yàlla boobu mu réere ci man waaye yàlla def na puso boobu tuxu na nag dem ci xalifa bi Serigne Mouhamadul Munir mu ngi ko téye nag di ñëw di rafetal ndax lii mooy yëkkati kàddu boppam wax ni incha allah tànk maa ngi dund tey laa ko gën a dëgëral ci suñu kër sama kër Baye Abdoul Aziz te ba mu koy waxit ci lu wér la ko teg waaw kon wane na ni puso ba nga xamante ni moom la ko mag ñi bàyyiloon mu ngi koy jël di ko ràbb ñu ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi di ñaanal mag ñi nga xam ñoo ci nekkoon ku mel ni suñu wayjur Serigne Dame Njëgeen Baye Samba Sow Baye Ablaye Guèye Baye Ngalanduloo Baye Cheikh Kane Baye Bay Diouf ak mag ñu baax ñooñ nga xam ni ñoo ci nekkoon daan ci taxaw daan ci sonn ba yàlla def ñoom ñëpp ñu bàyyi koo fi dem barzaq ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla yërëm leen taxara leen ajjana kon nag su ko defee bis bi mu ngi noonu ñu ngi koy yëgal ñi nga xam ni ñoom la yàlla def ñu bokk ak ñoom diine ji ndax dañ daan dégg suñu wayjur Baye Alaaji Ahmed Njëgeen daan wax naan ëtt yëpp benn ëtt la waaye li leen uutale rek mooy reer waay yi waaye ëtt yëpp benn la kon nag buñ ci seppee suñu kër Maam Alaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu di ko yëgal sëñ Mbay Si
di xalifa ba sëñ Babacar ñu ngi ko koy yëgal di ko wax ni bis bi bisam la mu defal ñu ci ay ñaan di ko yëgal suñu wayjur sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam moom it ñu ngi ko koy yëgal ndax ñun Njëgéneen suñu ruux ak ruuxu njabootu maam borom Touba dafa jaxasoo ndax mag ñi ñoom ñoo liggéey loolu kon nag lépp lu kër Alaaji Ahmed Boro am ñun ak waa kër maam borom Touba ñoo ko bokk kon ñu ngi ko yëgal xalifa ba di ko yëgalit suñu mbokk waa Ceneba yi di ko yëgal xalifa ba di ko yëgalit suñu mbokk waa Njaasaan yi di ko yëgal xalifa ba suñu mbokk waa Ñaseen yi ñu ngi leen koy yëgal waa Laayeen ñu ngi leen koy yëgal di ko yëgal daal képp koo xam ni bokk nañoo ak yow Sénégal nga taal ab taal te sa maam taaloon ko ñu ngi la yëgal bis bi di la xamal ni bis bi sa bis la ñu ngi ci sàkku ñaan waaye nag di ko yëgal ñi nga xam ni ñooy waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall nga xam ni ñoom lépp ñoom la tey jii may leeral di wax ni nag ñun njabootu maam Alaaji Ahmed Boro ñun silsila omariyeen la ñu yor ndax maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo jël tariixa bi jox ko suñu maam moo jël la cay mbóot ak la cay secret yépp jox ko suñu maam ba tey jii tey fii taal bi egg fa kon nag ñoom bis bi seen bis la ñu ngi koy yëgal xalifa ba sëñ Thierno Bachir Tall ñu ngi ko koy yëgal ak njabootam yépp dinañ xamal ni suñu sañoon it ñu ñëw ànd ci ak ñun ñu ngi koy yëgal ki nga xam ne tamit mooy sëriñ Saliou Touré mi nga xamante ni moom moo fi toogal xalifa bi sëñ Muntaxa moom it ñu ngi ko koy yëgal ak njabootam yépp ñu ngi koy yëgal nag ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom kër gi te bokk ak ñoom bàyyi ki nga xam ni tey boo demee kër bàyyi Cheikhu di nga fa fekk sëriñ Amadou Yoro muy xalifa ba ñu ngi koy wax ni bis bi bisam la te ñu ngi ko koy yëgal mu bàyyi ci xel te defal ñu ci ay ñaan boo demee kër suñu bàyyi Sidi Njegen sëriñ As Njegen Sidi mu nga fa moom it ñu ngi koy yëgal bis bi boo demee suñu kër bàyyi Xasan Njegen sëriñ Iba Ndiaye waaye nag ki toogee lenge yi fii di sëriñ Malick Njegen moom it ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax a baax boo demee suñu kër bàyyi Abdul Wahab sëriñ Maysa Njegen moom it ñu ngi ko koy yëgal ak njabootam yëpp dinañ xamal ni bis bi suñu bis la ñu ñëpp ñu ñoo ko bokk ñu ñëpp sëriñ bi dafa wax ni ñoo ñëpp kenn nañ leen tudd kenn par kenn ba ku ci nekk xam ni mbir mi ci nga bokk ndax lépp lu ñu bokk dañu koy bokkoo kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ni moom la sëriñ bi wax ni nañu ko yaatal yëgal ko li ci gënoon a yaatu soxna Zeynabu Njegen tudd na ko waaye lii dañ complément la boo xamante ni sëriñ bi moo ci joxe ndigal ne nañu tudd ñëpp nañu ko yëgal ñëpp képp koo xam ne ci nga bokk ñu jox la ci la nga moom di ko yëgal suñu mbokk waa daabaay yi nga xam ni ñoom wanag woowu ak wanag wi benn la kon nag ñu ngi leen koy yëgal bu baax di ko yëgal nag autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ak ñoom réew mi jiital ci son excellence le président Macky Sall ak membre gouvernement mi yëpp di ko yëgal nag gouverneur de la région de Thiès ñu ngi ko koy yëgal di ko yëgal it le préfet de la région de Thiès di ko yëgal le sous-préfet waaye di ko yëgal tamit le maire de la ville de Thiès di ko yëgal tamit le maire de la commune de Thiès Nord ñu ngi leen koy yëgal di ko yëgal commandant gendarmerie di ko yëgal le commissaire central police centrale waaye di ko yëgal suñu mbokk douanier yi sëriñ bi dafa wax ni yoon bi dafa sori te it ñun bis la boo xam ne dañuy dem ci bis bi ñëwaat ñu ngi leen koy yëgal di leen wax ni ngeen defoon ñu jàppandal ci yoon bi ngeen xam ni seen njaboot rek ñooy dem ziyaare ji seen maam kuy tukki nag di nga yóbbu sëriñ wala ngeen daal sëriñ kon nag sëriñ bi mu ngi wax ni bu ngeen gisee convoi boo xam ni le 18 mars bàyyi ko ci saw bi jëm ci penku bi ngeen xam ni njaboot googu la leen doon wax kon nag ngeen indi leen ay jàppandal ci yoon bi suñu mbokki agent eaux et forêts yi sëriñ bi tamit mu ngi leen di wax ni mu ngi leen di yëgal bis bi di waxit ngeen indi ci jàppandal bu baax a baax a baax a baax a baax
loolu rek mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi waxoon ci li nga xam ni moom lañ war a jàllale di ñaan ci yàlla yàlla na yàlla defal ñu jàmm di delluwaat di ñaanalaat sëriñ bi di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla dëgëral ko yàlla na yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi yàlla na yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. alhamdulillah macha allah kon nag jotaay bi mu ngi noonu mbir maa ngi noonu suñu kanam tabaarakallahu ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp waaye tamit ñu ngi woo waa Looween ci bis bi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax di sàkku seen ñaan yàlla defar yoon bi fa tabaarakallahu yoon bi ñu ngi bëgg a départ 7 heures incha allahu rabbi 7 heures la ñu bëgg a départ fii ci kër maam El Hadj fii ci pénc mi nañu dimbali ñëpp génn 7 heures ñu mën a teel a départ mën a teel a yegg incha allahu rabbi ñu ngi bëgg a wàññeeku 17 heures la ñuy bëgg a wàññeeku incha allahu rabbi bu neexee suñu borom incha allahu loolu rek dañuy bëgg a dugal seen Cheikh Fadal Njegen incha allahu mu yëkkati kaddu moom tamit incha allahu ci jotaay bi bismillah. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di ci jiital ci nuyoo boobu it sëriñ Muniru Njegen alxalifa di ñaan sunu borom yàlla dolli ko wér yàlla dolli ko kàttan di it sant yàlla bu baax julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu sunu borom mayee ñu teewaat bis bi di ko fàttaliwaat mbokki jullit yëpp di ko fàttaliwaat waa Sénégal yëpp di ko fàttaliwaat waa monde entier ndax 50e édition loolu du ñaari fan kon ca la ñu jëm mooy le 18 mars 2023 ci fii ci quartier Kër Maam El Hadj ñu fiy déparé di ziar bu mag ñuy déparé di jëm Kaffrine muy ndigal lu jóge woon sunu maam yi ba tey jii ndigal li sëriñ Muniru al Khalifa jox ko comité d'organisation bi nga xam ni sëriñ Baay sëriñ Moussa Njegen moo nekk ca bopp ba sëriñ bi joxe ndigal pour que ziar bii mbokki jullit yëpp yëg ko ñu ngi ci yëgal bu baax a baax a baax a baax parce que li ñuy wax ni mbay sa wewu tànk famille Alaaji Amat Boro yëpp ñoo ngi leen ciy woo defe naa sunu baay buuba lim na ko waaye it waa kër maam Alaaji ñu ngi leen ciy woo di ci woo it ñi nga xam ni mooy waa taxi kaw ndax lu waa kër Alaaji Amat Boro di organiser loolu waa taxi kaw kenn war leen caa man ñoo ngi leen ciy woo ñoom ñooy wanagu Alaaji Amat Boro ni ko waa Soman di ko waxe waaye ñoom it ñooy wanagu waa kër Alaaji Amat Boro taxi kaw ñoo ngi leen ciy woo ci bis boobu président fédération bi sunu baay Alaaji Pap Si ñoo ngi koy woo ak képp koo xam ne rek dëkk nga taxi kaw këri kaw kër Cheikh ba Madina Fall ñoo ngi leen di woo ci ziar bi it comme niñ ko waxee rek dañuy déplacé wu dañuy dem dëkk ak dëkk jóge Thiès dem Kaffrine lool dafa laaj Pastef ndax da ngay dem ci bis bi ñëw ci bis bi moo tax ñoo ngi ñaan mbokki jullit yépp ñu teel a ñëw teel a fagaru ñëw xalif bi def ñaanam ñu mën a départ loolu dañ ci insister bu baax ndax yoon wi yombul ndax mbooloo la ay oto ñooy dem te ay machine lañu kon teel a dem bi dara gënu ko ci kon ñoo ngi ñaan mbokki jullit yi ñu teel a fagaru teel a ñëw ñu mën a départ dem ci jàmm ñëw ci jàmm loolu it dinañ ci woo waa Revas ñooñu nga xam ni at mu nekk dinañ ci jàppale parce que oto yi dem machine lañu te ci yoon wi du ñàkk ñu am ay tolof-tolof te ñooñu dañ ñoo mas a gunge ci bis bi kon waa Revas ñoo ngi leen di woo ci bis boobu di ci woo it daayira yi Adja Seynabou lim na ko léegi daayira yi am nañ ci solo ndax ñoom ñooy mobiliser pour que nit ñi dem ci jàmm ñëw ci jàmm daayira yi nag am na ci yoo xam ne ñu gën a ràññee lañu
daayira Safinatul Fuqara Adja Seynabou wax na ko ñoo ngi leen ci woo seen mobilisation am na solo ndax at mu nekkit ñu takku ñëw ànd ñëw ci bis bi daayira Kalimatul Xaq bu Sëriñ Omar ñoom it ñoo ngi leen ciy woo ñu mën a gën a jëmmal seen taxawaay ñoo ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun ci bis bi ñu ngi ñaan it daayira yi nga xam ne nekk nañ ci biir quartier Kër Maam El Hadji bi Taxzim ak yeneen daayira yi nga xam ni mënuñu leen a tudd ñoom ñëpp waaye ñëpp ñoo ngi leen ci woo pour ñu génn mën a jëmmal bis bi ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñoo ngi woo it comme ni ñu ko waxee léegi rek waa Somone am nañ ci taxawaay bu mat sëkk ndax mobilisation la ñuy def Ndakaaru ñoo ngi leen ci woo ñoom it wax dëgg yàlla ñoom it at mu nekkit ñu mobiliser ay bus ñëw ànd ak ñun ci bis bi waa Saaw ñoo ngi leen ciy woo ñooñu ñu am pas la ñu ñoom it ñoo ngi leen ciy woo rawatina te suñu mbokk yi nga xam ne nekk nañ ci biir Thiès waa Jaxaaw am nañ ci Pastef ñoo ngi leen di woo ñoom it ñu mën a taxaw ci bis bi ba nga xam ne liñ ci bëgg moom mooy ñëpp taalibe yëpp ñëw ànd ak ñun dem ca bërëb boobu bërëb ba nag ni ñu ko waxee rek mbokk yi ni ñu ko waxee rek moo ci am sunu maam Cheikh Omar moo fekk sunu maam Médoune jox ko tarixa bi loolu symbole la ci islam symbole la ci tarixa bi moo tax programme ba sunu bàyyi Moussa dina teel a dem ànd ak délégation bi ñu fekki waa Kaffrine jàng kaamil Cheikh Omar daje woon na fa ak sunu maam Médoune foofu la ñuy defee wasifa wi bi nga xam ni bu ñu defee dog yi ba pare loolu it lu am solo la programme boobu ñu mën ko xam ba nga xam ni lépp lu ñu fay def rek nañu ko teg ci programme te loolu programme boobu moo fay am ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan sunu borom yàlla yeggaluñu ci bis booba di wax tamit ni lu baax day yokku te mbir mi yokku na moo tax ren it paas yi am na évolution changé na tuuti parce que 3000 francs la woon waaye ren dañu am ay bus yoo xam ni macha allah yu bees la yoo xam ni dañ ko bëgg a dugal muy ay bus G kon moo tax ñu yokk tarif bi def ko 4000 francs kon ñëpp nañ ko bàyyi xel teel a fagaru ndax jar na ko bërëb ba ñuy dem kon it 4000 francs nañ ko faggu ba nga xam ni ñu paas dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñoo ngi sant yàlla bu baax di gërëm waa Kër Maam Alaaji ci turu xalifa bi di gërëm comité bi nga xam ni tey jii sunu baay Moussa moo ko jiite ànd ceeg sunu mag ñi Njawar Saw moo ngi nii toog ànd ko tamit famille maam Abdoul Aziz bi nga xam ni tey jii moom moo téye woon lool ànd ko sunu baay yi comme ni ko sëñ Cheikh waxee léegi ba lii lépp taxaw kon sëñ Buuba moo nekk ca bopp ba ànd faak ay rakkam Pape Demba ngi nii toog Serigne Dame ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu mën a ànd ak ñun dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñoo ngi sant yàlla bu baax di gërëmaat le comité d'organisation ci taxawaay yi di gërëm tamit ñi nga xam ne ànd nañu ak Adja Seynabou Maxtaar Mële Mbay ñoo ngi lay sant di la gërëm ndax yow it information yi yaa ngi koy jàll ni mu waree ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax sa taxawaay bi nga taxaw sa maam nga taxawaloon ñoo ngi kontaan marabu Abdou Aziz nga xam ne mooy turandoo maam Abdou Aziz di doomu sëriñ bi sa taxawaay rafet na yow it ñoo ngi lay ñaan nga gën a taxaw bu baax a baax ci mission bi nga xam ni moom la mag ñi teg ci sunu loxo ñun nag dañ ciy sant yàlla baax ñu comité bi ndax liggéey bu mag nii nga xam ni ziyaaru Tiwaawan am na ziyaar yeneen am nañu ñun nag ziyaar bi mooy ziyaar bi nga xam ni mooy ziyaaru waa kër Alaaji Amat Boro ñu jox ñu ci ay responsabilité loolu rek la ñuy sant yàlla di ñaan sunu borom yàlla yegg lañu médias yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay rafet na ndax yéen bu du woon yéen information bi du jàll te yéen a ngi taxaw ci biir ak ci biti médias yi nga xam ni dañoo ñëw presse bi ak médias yi nga xam ni ay daayira lañu nekk ci biir kër gi muy Ndiéguène TV ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant xañ na marabu dina ci jaar ñu lim médias yi nga xam ne ñoo fi ñëw actuellement di jël avant première bi Thiès Média ràññee nañ ko ci Kassas TV ràññee nañ ko ñoom ñëpp wax dëgg yàlla bu ko defee ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di yemale foofu suñuy kàddu di ñaan suñu borom ñu fekke ko ak jàmm yàlla yóbbuñu ci jàmm ñoo ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
alhamdulillah macha allah ñu delluwaat rek ñaanal sëñ Mouhamadul Munir al Khalifa di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral cëram walla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ci barke alquranu karim tabarakallahu mbokk yi bis baa ngi noonu le 18 mars la incha allahu fii ci kër maam alhaaj Mouhamad Ndiéguène kër alhaaj Ahmad Baro Ndiéguène fii ci penc mi kon ni ko mbokk yëpp waxee rek ñu teel a génn teel a préparé wu teel a dem teel a yegg foofu ci jàmm ak salaam lu ñu fa ñaan suñu borom yàlla nangul ñu ko ci barke alquranu karim barkente bi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhuna Ahmad Tidiane barke alhaaj Ahmad Baro barke alhaaj Mouhamad Ndiéguène wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yàlla defuloo kenn luy